barke Serigne Béthio madame Thioune Serigne Béthio à vie barke Serigne Béthio waaw ku bëgg gis madame Thioune Serigne Béthio à vie moo ngi nii soxna Aïda Saliou Thioune dégg jëmmi Serigne Béthio borom bég meeg taar gi sangub cantaakoon yeesal gi borom togg ajuma yi borom gàmm gu yi neex yi borom màggal gu neex gi neex ba kelkeli neex ba takkaajoo barke Serigne Béthio ñii photo di bég ñii vidéo di bég ñii seetaan di bég taalibe yi di bég Serigne Béthio amul morom amul denn ndoo Serigne Béthio bég na barke Serigne Béthio moo la ko wax ni la soxna Aïda sama xol sedd na soxna Aïda su ma waxee dinañ ne waxati naa waaye sa jëf moo ni toll saa su ne dinaa wax soxna Aïda jaaraama barke Serigne Béthio loolu ay kaddu Serigne Béthio la soxna Aïda jaaraama drapeau Serigne Béthio bii nga yëkkati ca kaw àdduna ñëpp seere nañ ko Serigne Béthio amul morom amul dendandoo sangub soxna Aïda Saliou Thioune tey laa ilaaha illallaah lépp neex na xéewal yi bari na dambe na àdduna ñëpp jot nañ si ñëpp a ngi sant jërëjëfati Serigne Béthio tey nee na la dalaa séddaleloo moo tax dalaa jox xéewal yi mu doy sëkk barke Serigne Touba Mbour Sénégal xol yëpp sedd na tey image sax bég na jëmmi image bég na